Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek ci yoonu jub rek. sëñ Mbacke waaw xam naa waxaat rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci suñu sëriñ boobu di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou. sëriñ Cheikh moom royukaay la. ndax ci liñ ko xamee moo tax yàlla bind doomu aadama. mooy liggéey ak jaamu yàlla. te ñaar yooyu itam ci la maamam nekkoon Seexuna Ahmadul Xadim waaye loolu la doon itam ci woy juróom. lu jiitu sëñ Saliou di génn àdduna ñu bari mënuñ ko woon. ndax jamono yi sëñ Saliou néew na lu nit gis sëñ Cheikh ca écran wala gis ko ci wetu baayam. waaw ku nga xam nga problème ca tool ya la nekk ci liggéeyam boobu la nekk ci jaamu yàllaam boobu la nekk ci xam lim bëgg la nekk. bi woy juróom génnee àdduna it mu ñëw la woy juróom nekkoon muy liggéey ak yar dongo yi ak jaamu yàlla ci loolu la jeexal dundam gi yëpp moom sëriñ Cheikh. damay faral di wax ne li ëpp lu ñuy defal yàlla ci kaw suuf muy tabaxal ko ay néegi yàlla néegi yàlla yi mu tabax yëpp ay tànneef la te bu ne fam ko tabax ku fa defoon leneen ci koom-koomi àdduna yi mu jural la ay milliards. boo demee Mbuur jumaam jee ñuy wax Tuubaa Njaareem nga xamante ne jumaay Njaareem ji plan bu mel noonu lañ ko def mooy sa jumaa jeew ju ne ca njenne ndax jumaay Njaareem ji plan bi ko Sëñ Tuubaa di deflu boori gannaaw 1912 côté yooyu plan bi ñu ngi ko jële ji woon Turquie mu yónnee ñu wute ko foofa mu tabaxlu ko daal di koy teg ci loxol sëñ Issa Dieng gis nga ko moo tax jumaa jooju nekk njenne sëñ Cheikh Saliou ju mel noonu la jël def ko Mbuur fa mu ko def ci kaw route nationale ba dama naan liggéey bi rek doyoon na sëkk ak dundu nit boo demee Almadi fii fa suuf si gën a seere ca Ndakaaru fa la def jumaa ju mel noonu boo demee Parcelles fii ci biir nga fekk fa mu def fa jumaa ju mel noonu boo demee Touba tey ca statu Mbàkke boobee fa mu nekkoon nga gis fa mu def fa jumaa corniche su sëñ Cheikh da nga koy dégg ndax jumaa jooju nga xam ne moom la fa def ak it boole tool yeeg yar donga yi maa ngi ci waxtaan ak sëriñ Abdou Mbacke suñu sëriñ mënu ma wax rek damaa fàtte li mu toni ceeb yi ma wax ne ma moom la ko sëñ Cheikh waxoon ne ko moom la donga yi di lekk par ay bis wala boog par bis nga xam ne ay tonnes yu bari bari la yoo xamante ne moom la ñuy xéwloo bis bu yàlla sàkk te loolu loxob kenn dugg ci te yelwaanu loxob kenn dugg ci te kenn yelwaanu moo yor ñëpp di dundal ñëpp am na yoon wu ma àndee ak Oustaz Alioune Sall dem seeti ko bustaan gi moom sëñ Cheikh keroog bañu àggee tuuti la waxtaan ak ñun li des ci waxtaan yëpp ab téyeer bu jógee Mbuur a fa ñëw war a jël ay bali yére yi war ko yóbbu ngeen ñu dagg ko ñawal ko donga yi sëñ Cheikh ca loolu la nekk ak moom daara sàngam na fa nangam dem daara sàngam na fa nangam dem daara sàngam na fa nangam nekk ndax booba maanaam wéra di wut te màggatagul woon lool ba ni liggéey bi jeexee kooku taxawaay bi mel noonu mën nañ koo seede ci moom bi loolu jàllee nag digganteem ak ki nga xamante ne mooy kilifa gii di président Ousmane Sonko loolu dafa nekk beneen diggante nag moom ndax cofeel la sëñ Cheikh ku bari njaboot la ndax bari na fi ay politiciens yoo xam ne sëñ Cheikh mooy seen sëriñ waaye ñoom ñoo dem ci sëñ Cheikh dabu ji yàlla ci moom def ko muy seen wasila premier ministre Ousmane Sonko nag sëñ Cheikh moo ko bëggal boppam moom sëñ Cheikh moo ko xëccal boppam ci biir njaboot gi bëggal ko boppam bëgg goo xamante ne nii daf koo seede moom ci boppam wax na ne keroog bi ñu ko waxee sëñ Cheikh yëg na loo xamante ne nii gëj nañ koo wax nit ku faatu mu di ko yëgee noonu ba mu àggee ci bis ba itam wax di yàlla émotion bu mel noonu moom la fa indi njabootu sëñ Cheikh ci boppam am na ci ñoo xam ne bi ñu ñëwee nuyu ko dañ koo jox loxo tàmbalee tur ay rangoon ñoom ndax xam cofeel gi nga xam ne moom la ko sëñ Cheikh tegoon dajale njaboot gépp ne leen mooy taawu kër gi te xëy na sax mu am ñu ko fa mag waaye bëgg a wane ne njaboot la fi moo taxoon mu jox ko cër boobu loolu du mbirum politique moom keroog bi ñu demee bi nit ñi sax commencé koo gis bay wax ak yooyu mi ngi wax Alaaji Maalik ne ko nit ñi léeg-léeg dañuy jaawale maanaam fu ñu politiquer ak fu ñu war a defee leen nga xam daf koy sene xam naa ne du mënoon a wér dara nga xam ne dootu nekkati kuñ koy xàmmee keneen lay doon ba noppi loolu lay def ba noppi waaye ku ne ak la yàlla nattoo loolu kenn mënu ci dara mu nekk xaritam koo xam ne conseiller am la koo xam ne wéttalam la koo xam ne ku mu daan déglu di waxtaan ak moom kooku moom le président Ousmane Sonko ñàkk booleen nag yeneen taalibe yi nga xamante ne ay taalibe yi sëñ Cheikh la ndax sëñ Cheikh jaboot la ju jaboote sénégalais yu bare ci taxawaay ak ci yaakaar ak ci doylu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu fay ko liggéey bi mu doon def ci l'islam yi macha allah am na solo Serigne Mbacke Sylla jërëjëf Baye Assane Mesere muy témoignage yu am solo ñu ngi koy jaajëfal xam naa du ñàkk ba seen ñëw dinañ dem ci àllam xel kon boobu maag Baye Assane Mesere def waxtaan ca daara ya sëñ Fallou daara bi PM nekkatul PM nag xanaa li ma naan PM waaw xam naa pan wala noonu waaw pan rek ma am ci pan rek pan waaw na baal ma ñu pan rek ayca wala ba président assemblée nationale wala da bëgg lu compliqué président assemblée nationale ayca jërëjëf Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek